salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal di leen dalalaat ci sunu seen si la Ndaanaan Techno bi seen bi jóg ngi tasaare leen lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag astuce bi ñu leen indilaat tey moom mooy naka ngay def ba boo télécharger benn thème naka ngay def ba delloowaat ko ci thème bi nga xam ne moom mooy thème d'accueil mooy thème bi nga xamante ne moo ànd ak sa téléphone ndax parfois kenn day télécharger benn thème wala ñu envoyé ko moo installé ko ci téléphone ba pare thème boobu dootu ko neex bu bëgg ko delloowaat ci thème ba mu nekkoon te du ko mën. waaw pour loolu allez topp leen ñu dem. léegi da ngay dem ci sa paramètre téléphone léegi boo duggee ci paramètre bi da ngay ñëw fii ñu bind bu dee Android yu bees la application et notification am na yenn téléphone yu kii yi nga xam ne Android 9 la astafurlah 9 8 jëm suuf da ngay moom application rek lay bind nga dugg ci biir léegi boo duggee ci biir da ngay ñëw fii ñu bind application par défaut fii nii ngay dugg application par défaut léegi boo ci duggee da ngay ñëw fii ñu bind application sur la page d'accueil fii léegi boo ci duggee da ngay gis bépp thème bu nekk téléphone bi fii ñu bind launcher mooy bi am at home bi mooy li message maison ci ngay moom mooy bi nga xamante ne si moom moo ànd ak téléphone bi ci nga yii nii ay thème la yoo xam ne maa ko télécharge sama téléphone boo ci ok rek thème boobu moom mooy nekk ci téléphone bi soo ko defaatee bii rek mu nekk ci thème bi nga xamante ne si moo àndoon ak téléphone bi. waaw j'espère que astuce bi yomb na te simple na di leen wax ne bu leen fàtte abonné ci chaîne bi aimé vidéo yi partage ko sama gars yi ngeen ñeneen ñi mën jee jariñu bu leen fàtte commenter ngeen ñu gën di am motif di def vidéo yi jaa ngeen jëf ñu ngi leen jox di daje ci beneen vidéo yi incha allah jaa ngeen jëf sama gars yi jaajëf te